su ko defee dañuy dem diglu ko te ñëw metti na ñaaw na trop li fi sàcc yi def. asalaamaaleykum mbokk yi comme niñ ko waxee rek dañuy dem foofee ca Afey Jolof di ab commune bu nekk foofee loolee nag ab cong moo fa am ba tax na lu toll ak juróom-ñetti nit am nañ ci ay gaañu yu metti daal di sàcc yi nag daal di nañu yóbbu ay téléphone portable askan wi nekk foofee ca commune bu Afey Jolof nag njàqare ak tiis la ñu àndal te cong boobee mi ngi am ci diggante 3 heures du matin àllarba bii ñu génn ci la ñu daal di yor seeni gànnaay dugg ci kër gi. dañuy teewlu ki nga xamante ne moo di meeru gox ba di Cheikh Niang ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye. Mor Sow moom la ay saay-saay fekk ci biir néegam caaw ko ay jas yu metti wax ma bi ma duggee ci buntu kër gi ba ni ma àgg ci biir Mor fi biir kër Mor biir néeg Mor fi yëf yi amee lépp deret la ba dugg ci biir néeg bi ma laaj soxna si moom fekke na ko mu xamal ma ne dañu tëdd ba ay 2 heures 3 heures du matin heure yooyu am ku taxaw ci bunt bi Mor yëg ko daal na ko kii kan la fi Mor jóg waaxu wuti ko nag kii kan la taxaw ci buntu néegam ci la waa ji dugg jaas yi ñëw ci kaw ñu caw ko ñaari jaas yu métti benn bi ci bopp bi ci wet gi fi la ko caw benn bi mu caw ko ci loxo bi Mor vraiment perte na deret ju bëree bari ci jamono boobu ci la ñu jël Mor yóbbu ko ci poste de santé bu Afey bi mu demee ñi jàllale ko Daara ci hôpital bu Daara mujj ko jàllale hôpital Magatte Lô bu Linguère ñoom Samba boo yooyu yemuñu fa ñu jóge fa demaat ci beneen kër ñi jël fa ay téléphone